asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen bu baax te di leen siyaare di leen bàllaax bu baax a baax di jiital siyaar ba ñaan bi Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi lool te man def wér di ñaanal Serigne Amdi Khady Fall xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom bi guddalaw fanam wéral ay cëram di siyaare njabootu Maam Daba Fatou Diagne di si leen suñu Baye Mbaye su koy Diagne di ñaanal imam Al Mokhtar Serigne Ndiaga di ñaanal Serigne Amad Diagne ak Baye Moussa Diagne ak Baye Serigne Mor Diagne ak njabootu Maam Daba Fatou Diagne gépp di jiital ziar di di nag suñu Serigne suñu wasila suñu yaakaar Serigne Mor Diagne Khadim Abdul Khadim ñu koy siyaar baax di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ba li mu yéene naan ko ci toolu Seyxuna Seexul Xadim suñu borom bi kattan ko eggale di santaat Serigne Touba bu baax di ñu dimbale meer ñu fekkwaat bis bi muy bisu màggalu Serigne Abdou Khadir Mbacké ñu nekk fii nga xam si mooy waañu Serigne Bass Abdou Khadir Mbacké jawriñam de Serigne Makhtar Sylla jiite ko tey ji nag ñu ñëwoon fi ci ndigale Serigne Mor Diagne Khadim Asal Khadim ngir fas yéene ànd ak moom ñëw ci màggalu Serigne Abdou Khadir Mbacké fii nag mooy waañ wi ànd koogu yaay faale Serigne Mor Diagne ak Baye faale Serigne Mor Diagne Khadim Asal Khadim ñuy siyaar sëñ Mor nag ñu ngi ko sant nag bu baax a baax ndax lii lépp moo ñu ko may ndax yàgg nañ ci lool te wax dëgg yàlla màggal gi mosuñu ko teewe kon daaw lañ fi ñëw ren ñu amaat ndigalal ñëw muy sant ñu ci sant yàlla nag bu baax di si sant nag Serigne Touba bu baax a baax a baax ndax ku la woo ci liggéeyu Serigne Touba kooku war nga ko sant war nga ko gërëm kon nun am tey ci Serigne Touba Serigne Mor Diagne ndax lu tax ma wax ko mooy ni ma ko waxee rek sama biiri kàddu mooy màggal gi sëñ Mor moo tax ñu ñëw ndax bu dul woon moom dañoo dund ba faatu duñ am lii tey naka noonu Porokhane gis nga ko nin fay demee lépp Serigne Mor la gis nga ko caravane bi ñuy def di ci jaar muy Xuru Mbacké wala Diourbel ci wane gi Serigne bi ak tawfeex ji ñu fa am muy kër Serigne Touba ga fa nekk ak kër Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall barabam ya ak naawel ñu jaar fa dem Porokhane loolu lépp nag ci taxawaayu Serigne Mor Diagne kon Serigne Mor dafa jóg di liggéey Serigne Touba dëgg yàlla di ci woo Njaañ ak tund wi ko wër yëpp kon lii lépp dañ koy sant Serigne Mor Diagne bu baax a baax a baax ndax liggéey Serigne Touba dafa neex lool boo ci nekkee kon maa ngi soññ waat ndaw ñi di ci njëkkati sama bopp di nga xam ne luñ mën a am luñ mën a jàpp luñ mën a def liggéey Serigne Touba da koo faw da koo gën fop ndax liggéey Serigne Touba ni ko sëñ Mountakha wax mooy jaamu yàlla waaw liggéey Serigne Touba jaamoo ko yàlla jaamu yàlla liggéey ko Serigne Touba kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax di soñ waaj mboolem nag di leen wax ni ñu ngi ko ànd ak nag waa Aska TV ak Bichri TV di soññ ñëpp nag ngir suñ bis bi ñu jëm muy bisu sant Serigne Touba gi ñu amal Njaañ muy am le 11 ak le 12 ak woote bi nga xam te ñu ngi koy woote muy julli juma julli Serigne Touba julli woon juma si juma yi Njaañ kon loolu Serigne Mor Diagne ñu ngi koy woote di ko yëgal waa murid yëpp di ko yëgal jullit ñëpp nag ñu ngi koy wax fii nag ci Touba ci màggalu Serigne Abdou Khadir Mbacké di si woo njabootu Serigne Abdou Khadir gépp rawatina sëñ Bass Abdou Khadir mi nga xam si tey yàlla def na mu wëlëree sëñ Mor Diagne ba tax na bis bi bu ñëwee day bàyyi ay yitteem bàyyi ay soxlaam ñëw ci liggéey boobu wax dëgg yàlla daaw gis nga ko ni mu def yëkkati ak gileem jox ko Serigne Mor Diagne kon sëñ Mor mënut a fay sëñ Bass wante sëñ Bass it mënut a fay sëñ Mor pëste boobu lay doxal ci liggéey Serigne Touba pëste boobu nag wax dëgg yàlla boo ko amee képp koo xam ci nag ab murid képp koo xam ab jullit nga war nga ci ànd ak moom ci liggéey bi kon ñu ngi sant ñëpp di am mbégte lool ci taxawaay bi ak soxna yi nga ko àndal wax dëgg yàlla big leen France woon ànd ko kuréelkat yi ànd ko jànkatu alxuraan kat yi Serigne daara yi bàyyi ko ba Njaañ parce que li fi ñëw ci mbooloo wax dëgg yàlla bari na lool lépp taxawaay Serigne Mor Diagne la ngir yéene ñu lu baax ngir yéene ñu am tawfeexi Serigne bi
kon ñu ngi koy siyaar baax di ko ñaan yàlla na fi yàlla bàyyi mu yàgg fi loolu tam ànd ak wér loolu ay kàddu la yoo xam si doon nañ ko yëkkati fii si waañ wi di ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bari lool ñaan ngërëma Serigne Touba yàlla nañ ko fi daj taw feexe Serigne Touba yàlla nañ ko fi daj lépp lu mu doon wuti si bis bi yàlla nañ ci dayee ngërëma Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taaliba yi ñoo ngi leen di nuyu tey ziyaare waat bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi suñu soppee suñu xarit Serigne Mor Diagne Khadimul Asnal Khadim di ko ñaanal Diagne mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw waxaat na moom du bari wax comme ni ko Baye Fall waxee rek yaakaar naa Baye Fall wax na wax jëpp muy suñu jëwriñ moom tamit di ku ñu jàppale ci liggéey bi di ku ñu taxaw di Baye Fall bu kenn dootul werante jàpp naa ne sax waaye kàddoom jibooy ba pare ñun suñu kàddu daanaka amatul solo mën naa gàtt ndax wax dëgg yàlla li fi waroon a wax yëpp Baye Fall waxal nañu ko li may wax nag mooy soññee rek ci liggéey Serigne Touba bi di soññi sama mbokk jigéen ñi ñu daw dikk ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo fi des ndax fii teewoon nañ fi daaw xitma fi Serigne Touba di yokk rek ñu teewaat fi ren ñu ngi ñaan yàlla nañ fi teewaat di kenn bañ a manqué Serigne Mor Diagne Khadimul Asnal Khadim nag moom amatul fayam ndax Diagne lii lépp moom la lii lépp moom la mënoon nañoo dund ba dee duñ xitma saa su ne ni ma koy waxee rek mënoon nañoo dund ba dee duñ ñëw ci barab yii di fi def jëf ji ba kenn dinu xam kon Diagne ñaar kontaan nañ ci yow Diagne dañuy wax ni fépp foo bëgg a àgg yàlla na la fa yàlla àgg ak Cheikhul Khadim mi nga liggéeyal bég nañ ci bis bi bég nañ lool ndax liggéey bu toll nii xola waañu xola jigéen ñi xola yaay faal yi biig lañ fanaan si woon biig ba nëgëni kenn toogul kenn noppaluwut te duñ bàyyi mukk gis nga ne nii ñuy xitma dañuy xitma dañuy kaf dañuy ree amuñu benn problème kon may ñaan sama mbokki jigéen ñi yéen a ngi may dégg lii daal gaal la koy dem goo xam ne ku ci sóoba gur woon mbaa boo ko góo ci woon wallahi ñu ngi lay woo nga ñëw sóobu ndax lemi kese la wallahi ku dugg xam ne lem kese la sama kàddu nag foofu laa koy wàccee ndax wax dëgg yàlla ama Baye Fall li mu wax doon na sëkk ñu ngi santaat Serigne Touba rek di ñaanal sëñ Mor Diagne yàlla na fi yàgg te wér jërë ngeen jëf yéen Baye Fall jërëjëf jëwriñ yi ak Baye Fall nga xam ne fi soxna Sidi Gaye wax rek jërtuma ci tekkaat ndax waxaale na jigéen ñëpp li Baye Fall wax moom rek la ñuy waxaat ak soxna Sidi Gaye mi nga xam ne amuñu fayam ndax dañ ko jiital mu doon mat njiit topp ci sëñ Amar Wade Baye Fall Serigne Mor Diagne Khadimul Asnal Khadim ñuy liggéey ci Njaañ liggéey bu rafet ak li wër Njaañ ak biir Njaañ ak bitim réew liggéey bu am solo boobu nag ñu koy taxawal ba tey ñu bokk ci xidma ak sëñ Touba gi ñu koy doolee sant yàlla xam ne lii defaruk suñ borom la waaw yàlla rek kum nar a liggéeyloo da lay wan a lekk Serigne Mor Diagne Khadimul Asnal Khadim ndax moom Serigne Touba rek ko ñor ci lay dox saa su ne ci lay wax man sama kàddu mënut a bari ndax ñii bu ñu waxee rek daanaka yóbbaale na ñëpp waaye nag yàlla daa dogal ma teewee ko nag mënu ma cee ñàkk sànni kàddu ndax ku la woo ci sëñ Touba da nga ci wax li nga ci mën a wax ndax lépp doo ko mën a xam ndax li kii wax na lem foofu la yemale kàddoom fi la sama yaram dawee ndax lem moom ku ne xam na lim saf waaye nag ki ko macc moo koy mën a xam tum nañ ko macc taa xamti ko wanaasu ko nag moo des tum nañ ko wanaasu yàllale ko ba nga xam ne day seet ci suñu yaram ba buñ jógee de xam ne ñoo xam ne suñ jógaay bi ñu jóg ànd nañoo ku ko mat a àndal ànd nañoo jëwriñ ju mat a àndal ànd nañoo yaay Fall yu mat a àndal ndax suba ba ngoon biig ba nëgëni noppalu wuñu ngir xidmaal sëñ bi ñu ngi ñaanal sëñ Mor Diagne Khadimul Asnal Khadim fa mu bëgg a àgg liggéey bi fi mu ko bëgg a àggale ñoo ngi ñaan yàlla ko ànd ak ahlu Njaañ bi yëpp ak li ko wër ak Baye Fall yi yaay Fall yi ak SKTV bi ak waa kuréel yi rek buñ limee rek limaale nañ yëpp waaw ñoo ngi leen di ñaan rek taxawaay bi yal na yàgg yàlla na mel fan yi toll naw rek fi mu bëgg a àgg liggéey di ko ànd ak sëñ am sa fi mu ko bëgg a àggalee moom rek yàlla ko yàlla may kàttan ak wér